assalamualaikum warahmatullah ñu leen di indil reportage bu am solo and ci équipe bu am solo ci Fall TV waye di leen ciar waye and ko sama wajé Seigne Mbaye Thiam talbi Seigne Ba Samba Diop waye di ciar baxa bax Seigne Basirou Diop diko ñaanal baxa bax mu yag fi te wër waye non lay ziaré bu baxa bax ñepp ñi andal lañ ci liggéey bi rek xamna duma guddal damay indi liggéey bi inshallah image yu am solo yi waye fay ma ni nek rek ma ngi lay wax del abonné de partager waye Seigne Mbaye Thiam sama wajé talbi Seigne Basirou Diop ma ngi koy ziar diko jox waccu wayam diko ñaanal baxa bax yag fi te wër waye yalla yok xewali bu baxa bax Seigne Bada ma ngi lay ziar waye di ziar baxa bax Seigne Cheikh Thiam kon fay ma ni nek rek ma ngi la ziaré di la jox sa waccu waye bu baxa bax ak ci équipe bu am solo ci Fall TV del abonné de partager jere gen jeuf waxlu 110 ñoo nekk ni di len siar di len jox seen waccu way bu baaxa baax jëma ji nekk parcel di len siar bu baaxa baax fadia cité fadia di len siar di len jox seen waccu way ci bësib Seigne Mbaye Thiam xamna bëgg na la jox micro bi sax nga wax ci Seigne Mbaye Thiam ndax jëma bu xamna ni ko sama wajje la dembu la waaw maay ni takal bi takal yow yaay présenté ki jël jël après nga jël Seigne Mbaye sax jël Seigne Mbaye ki wax mo la jox ba ko wax mo nga jox bobu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
di len ziar baakha baax di len di sant bokk taale yepp di ziar sen asan nga xamne mu len fet ci wañ bi tay da diko laaj daara ji taxaway wañ bi mu ngi demé ndax ndog yi dañ ko def sax ané sax wéru ko wa te wéru ko ru ren bi nak wañu ba nek ni ñi laaj sen asan taxaway bi ak am ñaata mbadal lañu togg ak ndog yi ñu ngi dégg wa bismillah sen asan ziar baakha baax di len dox sen wacc way ñaan tuñu yaaka té club té suñu al muntaha yalla baye ko fi bam yegal na lu ñu ko ko defal sun baye ziar ci Khalif General de baye fasé am Khadim Benda suñu borom baye ko fi ci kanam bokk taal be bam ñu yegal na lu ko defé ci yépp waaw dogi nak mom sax xaré lañ ko defé muy muy wa daaira miftah al munah manam di téwlu rek ma ko dé ñin ñi xam manam ndogo dafa nek lo xamné chaque heure ci yoonu mourid parce que ab julit mom ñu lepp lu yalla ni so jëndé 1000 francs di yalla may 1500 kon war nga ci mëna dox bu baax nga xamné ay bonus la té ndogo yi nak mom nit ñi dañ ci wara gëna def yitté dañ ci gën ci def fastif dañ ci def jappandal bu baaxa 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 baax ba xamné heure bu jotté rek ñu mëna ta taxawalé wañu nak tay mom bokk talibé yaangi ni ak wa daara ji nga xamni ñoko bokkal ba moy way xada ayul fala'ili ñom ñoo ñew ci wañ bi jappé ñu ci liggéey bi manam di jëmmal bisida ñom di ñew na dal jëmmal bisida ñoo leen ni siar baaxa baaxa baax baax bokk yé non ah da mi waxa wona dul ñene di len dalal suñu mbokkal bi cheikh modou tiam mom nga xamne mom mo jité wañu diko laaj nan lay dundé ndogu té ak organisation nan lay démé ak nan lan kay fassiyene doxale bis bi yépp waaw assalamu alaykum rahmatullah mbokkal bi ñu len di ciaré di bal ak ñepp ci wéru koor bi ñen bal ak ñaanal Sénégal yalla def ci jamm ñu ah ndogu yi mom niñ koy dundé moy comme niñ koy def chaque année rek non lañ fasiyene ko ne di wayal nga xamni ané bu ñew rek dañuy jéma fexé nuñu fexé bam gëna dakk benen la sax fi dal non lañ koy jappé and ci mbokk talibé yi nga xamanteni ci ñom wax dëgg yalla ñom dañ leen ni sant bu baaxa baaxa baax am le ko ci jëwriñ cheikh abdou ba ñeneen ñi nga xamanteni yo gëna nekk tu tag ci affaire ndax ñom ñepp am nañ manam passif bi té dina dégg ndigal bi tamit ndax man sama jëm ji damay taxaw fi di wax ak ñom lima leen wax loolu lañuy def te kenn wérante do gis ci wañ bi ben xulo ben wérante do ci am ci wañ bi ñun ñëpp dañoo topanté nga xamanteni ci comme niko sëriñ bi bëggé rek non lañ koy doxalé sa sonné boy xol sax gaay des fois dañ ni wax bu ngeen def réunion wala affaire yoy man dama leen di wax li ci ëpp jëruko ndax ñun déggol dañu sun biir té lool rek mo am solo ñun dal ni dal lañuy doxé wax dëgg yalla ci affaire wañ bi di ñaan yalla na suñu borom de ki nu may ni ay fan amina wer gu yaram bañ fekk ko amina ba pare dañ koy and ak wa joko bi ndax yef yi ñun joko bi la manam daaira la te joko bi kenn ku ne dañ la def fak sat mo am daaira bu ay lu mat 15 daaira la kenn koy am ko ay am mo daaira khadailul fadail wala khadailul fadail legi nak ñun nañ lan jaglél wéru koor ñu jaglél nak buñ koy liggé dañ ci and ak mbokk talibé yi nga xamni man may jëwriñu miftahul munah ci wañ bi mais jëwriñu wañu joko bi bu ñëwé dañ koy bayé liggéey bi muy Seigne Moussa Cissé léegi nak bu dé ci soxna yi tamit soxna ñapp di ñi ngi sant bu baax soxna Fama liggéey amon na solo lool ma sha Allah nga xamanti mom mo yoré won wañ bi fi ku ne gisoon na passé do mais nak suñu borom mom non rek lay dogalé ak talibé mom fam nek ma fay liggéey Serigne bi ba léegi xelam mi ngi fi léegi nak soxna ñapp li mi nga xamanteni ci mo yoré wañ bi mom tamit non lañ andé mom melni soxna ki ne nga xamanteni mo yoré wañu joko bi tamit mom bu téwé mom danaka mom lañ ni jox mbir bi tay na dafa am ben ngant ndax dafa tomal de guddig mam cheikh waaw waaw motax ñom ñew ñu ñun dal ni lañ ko japp seigne assane waaw te bis bi sax dafa tombé ke guddig mam cheikh gi manam ne lan ngay wax mbokk talibé ci lu jëm ci walam téwal guddig mam cheikh ba paré ak joxé ndogu yoonu mourid waaw mbir mi ñom liñ ci wax moy manam xewal na dal xewal gu dajé la ndax ñun suñu ndog yi dañ ko daan japp ci ñaarelu dimanche bi mbokki talibé ñu bari ñi ma doon wo mais xamna dañu yëgulon communication bi xew bi fi amone muy élection yi motax ñu pousse ko waye ku xam na wul miftahul manan deuxième dimanche koor bi la doon
lay ñu dakk bu mu ñew fi xamna ni ndimbalu serigne bi ak serigne bi bëgg guñu bëgg te daara bi mi ngi tuddu miftahul munna te miftahul munna moy jaabi buntu xewali serigne salim mbake moñu ko kiyon moñu ko tudde won ñu dem ba nga xamal dañu am benen daara bo xamal dañu boole wo mu nekk benn ñu dem ba ci serigne muntaha mu garalat mu turu nga xamni serigne muntaha salim mbake joxono muy miftahul munna ñu wéyel ko kon asan lool nga wax non ci guddu mam cheikh ibrahima fallu lool non da ci dal di ñew ci biir nga am xewal lay doon ndax ko wax ak mudu bamba ni mam cheikh ibrahima fallu kon nak bisu bu dajé guddu mam cheikh kon ak tiant la waaw di ñaan nak baye fallu mom bu fi mané barké lo dina bax lool waaw lool mom luy nek la mom inshallah jeuf mom ñong lay cheikh baaxa baaxa baax jeuf waaw di baye nga del ci liggéey bi machallah okay tawfiq talibé yi ñu kon ni di wëyel wañ rek ñing ko comme ñing ko tam di défé rek ñene ni ñu ngi jël soxna ñappali mi nga xamni mom moy jëwruñu soxna yi mom mi nga xamni mo toxtal ci ginnaw faama tay soxna faama nak suñu borom da def ni dafa am ay galankor mo da am ngant mo tax ñu may ko kon nak ñu dalal soxna ñappali diko nuyu diko laaj manam nan lañ dundé wëru koor bi ak manam nan la wañu di doxé ci wëru koor gi ak bis bi nga xamni mo tombé bisu mam cheikh ibrahima fall mu tombé bisu ndogé manam yeggël gog nak ngeen tay dundé bismillah sama jappale ah jerejef seigne assane assalamu alaykum ñu ngi ziar ñep seigne assane ñu ngi lay fay ñu ngi len di ziar di len jox sen waccu way waaw comme ngeen ko waxe rek ndog yi moy lo xamantene dañ ko tamu di def tok ane dimanche deuxième dimanche bu wéru ko bi légui nak ren mom xana tawfiq lañ ci am bu tombé guddi mam cheikh bi waaw chaque année dañ koy doxal soxna dañ fi nek gor yalla dañ fi nek waaw dañuy xaj jëf yi rek comme ça liggéey bi gëna mëna gaaw ñi dañuy nekk ci wañ bi géré xéewal bi ñi nekk walu collation moy walu yu sédd yi nga xamantene mom lañu wara naan ak heure ndog bi ndogo ñeneen ñi nekk walu organisation ñom ñoy coordonner dal la mëna wax ñom lepp lu jëm ci biir bâche bi ñëpp amuñ fa accès ñom rek ñoy nekk fofu nga xamné jabalante bi du bari dal waaw moy tour di fatale rek daara bi mu ngi tuddu daara miftahul munna Touba Sidi Fadiar nek fi Sidi Fadiar tayene ningala fofu lañu nek waaw bës bi dal mbekté rek lañ ci am ak contenté bo xamni dal ciagane dañ koy wër di ñaan yalla suñu borom yokku ñu te képp ku ko dégg tamit nga xamni mo ci invitation chaque année ñu ngi la ci wo deuxième dimanche wéru koor inshallah bokku talibé yi nga xamné ñom ñoo bokk daaira xada ayul faraali ñu bokk ak ñom ligue ñu bokk ak ñom ligue bi nga xamné yag na lool Seigne Touba dañoo boole ak ñom pour ñu bokk ligue bi lan nga xam ci ñom waaw ñun ak ñom daanaka ben la sunu ay mbokk talibé lañ mo ñu bax nak ñu disponible lool la say ñu ayé ci ndogu yi buñu fi jitu ñu dañ leen fi jitu buñu yéxé ñoy tek manay ñu ngi jappalé ci bëss bu baax ñu leen di sante and bi rafet na dal rafet na lol sax gis nañ taxaway bi di la ñaanal suñu borom lepp li nga xamanteni ñu ko bëgg ci yoon bi suñu borom may leen ko barki cheikh khadim soona jappale ñong lay siaru bax di wax ni kaddu rafet na amna solo di len gëna ñaax rek ci lepp lu jëm ci walum dogu parce que mbir mom so ci nekkete te bayiwo ko xel manam dañ ci am lorange te ndogu yi nak mom nga xamni Cheikh Ibrahima Fall lamp bal mouridina mom mo teewal lepp mom mo taxawal lepp mom mo tax lepp meuna nek tay di ni ba pare bisum bi tombe bisu dogi ko ñong ci gëna sant ko tedd gi di gëna ñaax sun bop te xamni ligey bi ni Cheikh Ibrahima da cey tegon tankam ba nga xamni kep ku ko dem muni kep ku ma de jox poj ma jox la lula jom kon nak ñu ci gëna gorgorlu gën ci difi yitte da ngeen xamni ni duy fof kuy liggéeyal Seigne Touba di liggéey Cheikh Ibrahima xamal ni li nga nek yalla deug yalla ay kessé la kon tamna ndiapay ñoo lay siar baax baax di la baye nga delu wat ci liggéey bi di leen ñaanal yalla suñu borom defal leen tawfiq ngeen yok ba yokko ngeen nek mag yu am barké bala deewal nak xamna ni daara ji yu bari bay faali jël ci soxna yi bu ko deewal ñu bari am borom kër way ñoo leen jé ñaanal baax inshallah jërëjëf fa ñu leen di jaajeufal bu baax jërëgen jëf Assalamu alaykum wa rahmatullah di len siar bu baakha baax di len jox sen waccu way bu baakha baax gën and ko Fall TV jëmër ji mu nekk parcel
cité Padia di len ziar bu baakha baax di ziar baakha baax sama jawrin Seigne Mbaye Thiam di len ziar bu baakha baakha baax dal bi Seigne Bassirou Diop ba di ziar di ko jox wati waye bu baakha baakha baax ken amone di partager da ci am solo bu baakha baax na ci karam tv inshallah di len defal direct parcel avec Bal TV on ni ngi won ci wañi ni dem ci basse ba inshallah yere ngeen jeuf wa wañ wi soxna yi machallah amati na solo amna solo akoy jela organisation jela organisation jela organisation ko jepit ko xor jele jela organisation luy def di wañ bi mo nga def kaba tarkala fal yalla amati na solo yi ci fadja tom rek bisup mam cheikh ibrahim fal lampe babul muridina ñaar fi fan ya te wéru koor ngen wala berne yaangi nonu way bi mo ngi ñak tal parcel parcel cité fadja néna ma doomu jël mo nga akay inshallah ma len den partager di abonne da ci am solo bu baaxa baax ci Fall TV en direct ci Fall TV inshallah di siar baaxa baax sama wadja sama jeurine Seigne Mbaye Thiam da nga Seigne Bassirou Diop bo ma ngi koy siar baaxa baax di xëj jox wacc wayam bu baaxa baax di siar baaxa baax mam jaara Seigne Diri ah Seigne Diri mo nek ci mbana ak Seigne Seigne Abdou Fall koku sama doomu baye la fam jega yaram fal mi yalla falé mo nek ci mbana gi mang la siar dila jox sa waccu way ah deug la ning koy defé machallah de tarkala amna jigen ñi mën nañ tok wayo de mën nga genné machallah tarkala de ko baye fal nga koy laacc xolal ñu xolal lako ba xat ñorna maduna nañ excellent ci wa ahlu cafe gi ko nañ teelu wa ahlu cafe gi ko am solo gis nga bari go cafe la yi sa ko am na solo bu baaxa baax xamna ñu bokku teelu wa ahlu cafe gi reportage yu am solo kon jere gene jëf bu bokku teelu fi ci fal ana ki ben micro de kon di ñuy yeggali liggey bi rek di tay mom sun mbokk yi la dem nak sun mbokk yi tigi sun mbokk bay fall yi nga xam ñoom ñoy ci café gi Seigne Ibrahima Thiam yi nga xam mo jité liggey bi mom la na bëgga dalal ak Seigne Khadim lay ak Cheikh Ahmadou Bamba Fall fi mom ay mourid deug ñoo fi dajé ay sax deug ñoo fi dajé legui la wallahi ndeysane Ibrahima Khalilullah Ibrahima Cheikh waaw lampal baaw mouridi waaw ba bo ci ñaar fukki fani koor gi ndeysane waaw gis nga bimu gëna yaad fi mom ci taw fi yoro rek waaw sax dama dañ leena bëggona laaj na ngeen ni jëmmalé bis bi ak café gi nga xamné mom moy soori ci geej gi deug la ñoo xamné mom yeen yi xay géré ko manam diko jox bok talbe ñukoy xewlo waaw ci ndogok yoon no lañu laaj nan lañu doxale bis waaw machallah waaw wax deug yalla yi amna solo lool ñun nak dañu sante Seigne Touba sante suñu mbokk yi ñu ko sekkal ñep ndax dañu ñoo jox cër bo xamanteni bokk na li Seigne Touba gënon fonk ci yoon comme niñ ko waxe ya ko waxa bokk moy serigne bi Seigne bi indi ñun nak dañuy sante li tax ñuy sante moy serigne bobu ñu Seigne Touba tek suñu loxo tay ji mën na am ñi fi ku ne am nga liggéey bo ki waye man japp ñun suñu bokk japp nañu café bokk na li gëna am solo ci yoon ak liggéey bi yépp kon nak dañuy sante rek lañuy def comme rek nak comme niñ ko waxe manam bisu ñaar ci fanu Cheikh Ibrahima gi kon do ñi manam ci xirna gëna wax deug ñun niñ ci di ñaan nak liñ fi lepp luñ fi def rek Seigne Touba faaw ñuko bopam amin di ñaan tamit ñu fekk fa yu bari di sant suñu jëwrin Mbaye Thiam bu won ku baax momit di sant ñepp rek manam di mom taw fex dañu su xol bi nak mo fess ba amul len lu jël ci ma tak ci sant rek mi suñu équipe bi Adim Ney wax deug yalla nek jambar mom tamit ay at mi ngi ci danaka moy sama jëwrin dañ ma jox ci titre bi rek waye mo jëwrin Khadim momit ndaysan ko mu jëgé ñew japp ci ak ñepp amna Thiam ñewul ak ñom ki nitu sax waji Ousseynou ñom ñep ne sa ay jambar la ñi sant dal sant rek lañ ki mekk dal lañ ko lañ koy defé lepp yu def rek lañ koy defé di ñaan képp ku nan ci café gi di barké café ci Seigne Touba gi yalla la top amin lool dal lañ ñaan ko Seigne Khadim bismillah mo nek café Touba gi Seigne Khadim dama bëggoon nga jox ñu quelques beuyit rek manam ci li Seigne Touba wax ci xidma ak ci manam ci joxe ndogu ak ci wër ko am moy lo am solo
manam yaaka na nit mënul def lu gëna parce que bo wala way war bu paré andak sa manam nga jël sa ñam manam andak sa neyene day sun borom da ne yene wal amalo bi ne yaade do ina walu ko ande waaw ak yene gënte ko manam di jox do wala ba lek waaw yene gën manam yene mënul jog di manam jël saw ñakk diko def ci lu doomu adama li xew rawati na ci wëru ko manam kon yene joju nonu ci jaami am ba diko def manam sax so yalla leen di seen borom am borom di defal lu gëna ko wé seen jot amin barke borom ko waxal amin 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 barke borom ko waxal amin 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 manam ke lepp lu ci way def manam yene jang jaam yalla la ci seen borom defal lu gëna ko waxal amin di len jajeufal di len defal di len wax ni sun borom lepp lu ngeen bëgg ci liggéey sun tubaab la yalla sun borom yeggal yalla sa borom gëna kawé yalla sa borom yok katan bi yalla sa borom yok mën mën bi ba li ngeen bëgg ci yoonu sun tubaab bi yalla fatal len lepp kon de bok talbe ñu ngi len siar di yeggal yéré yéné gi te jëm ci baax ba inshallah jajeuf la ko ba taxaw ci sabam muhammad rasulullah ko ñëwati reportage wi xamna baaxal bi jigeen motax way ñi ci jéglu ci soobi ko te ndax ñu gëm dañ koy wañu le tar bu ñu alquran mu yé ñu ñu ndan ta baraa ndox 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 nd
loolu la soko xey yow la ci gëna sant ndax loolu yow ya ci xam sa dal tuwe ci baye sa yitté yépp dem di len jangal ku ci fër ci nga fër ko bi ci kon loolu mom wa daaji yow la ci gëna kaddu cant gi ci jox ñu ci joxe mom yow la ngay fëdd ya xam yow ya sa xam ci yamma nak ba soxna ñoom ñepp parce que daara mom soko démé te jëlé ko dara mom mom da la dem pour ñëwaat rek waye bam nga ñëw ñoo ngi gëna daara ñoo ngi dem di ñëw ñu gis ni ñoom ñoo nga xamantuma seen diiné ak seen seen jang ak seen seen ñu jëm ko def ci yow loolu mom lepp mu ngi man dañ ko def ci centre la katam ñu amu liguey bi ko gëna kawé centre la mom loolu mom da ko fété ñu yoon man nak dañ ñu xam ci dafa amon ñu xam ci ñom loolu rek mo doon seen seen liguey ba fi ñu tolni bo démé Touba am na ñu xam ci loolu kessé mo seen liguey ñu nekk centre ba yaa seen lepp comme bu nekké bi daar mi ñu fa jaar Touba sa fa jaar daar mi taxul mu na bu bëla ko nekk ben daayira ñu dem seigne mondo xam boole ko ubbe ko daayira bi taxul muna daayira ci biir daayira bobu nak yalla dafa def seigne mondo xam am ay cadeau yu ñu degg bepp daayira bu mëna doon nañu jàng di jàngalé mu ne na ngeen ak oustaz mu leen di jàngal leen bu fekkene amu leen ko rak da ngeen ñew ba ci man bo doon ak oustaz di taxal wër bi de lool seigne mondo xam ci la ko ñu ko nango lool motax ñun ñu ci jëba liggéey seigne touba donte la lot nañ ci waye ñu suñu kër dalay kattas ñoo ma waral sa su nek rek ñu ci nek rek ngir liggéey seigne touba manam tay lan ngay wax bare yi nga xamne ñom ñoo nek ci dig digal bi nga xamne fi moy ci def ci faña yi nga xamne manam do no xawa nek ci saay fi lan nga leen ni lan nga leen ban message nga leen di lancer pour ñu mëna xamne lepp lu mënta nek ci nek ci liggéey seigne touba bi ni manam li yapp ci waaw ñu nga sax la wax lu am solo la ndax ak ndaw mom day jeex te gannaaw ndaw gu nek man mo jey tan serigne touba mo wax na ni kepp ko xamni dox la yalla sa ndaw yalla da la teyel sa mak te lolu ñu bëgg bu ko jexé ñu koy gis tan ma ngi woon ndaw ñi nga xamni ñoo nek fadja ak ci digal bi ñu xamni liggéey serigne touba ak jaamu yalla la ak jaamu yalla la kon ndaw ñi nañ bayyi xel seen bop ci jaamu yalla xamni yalla ñu gëna soxla moy ndaw lu kay jaamu ndaw lu kay jaamu lu gëna soxla kon nak ñoo ngi woon ndaw ñepp ñu mabbu wuti jaamu yalla ndax serigne touba soñ nañu ci jang bu baax baax ndax ndaw mom li jitu ci mom moy jang gënaa bu jang dafa ñu yar ko lolu mo wara jitu ci ndaw daayira bi nga xamni mo nek ci ci na fa jaar ci lolu la nek jang jangale ak jema yar nit ñi yar serigne touba te moy diina rek lolu dal ci lañ nek ci ci woy ñepp nak ñu doon doon ci bu baax baax ma sha Allah kaddu rafet na waye duñ dem nak tank nak ma sha Allah suñu waji nak babil mouride la mam lamp ba nga mosolu ci mom waxe mom tuti rek wala ñoo def man ci ram baam ci asset man limay wax señ saab bi loolu la lay wax man ma ci ram baam man kepp ma ci laaj dama ci xam xam la ci xam dama nan la bu ëllëgé yow ma xiyam ku gisul ahmadou mu ñëkk ma do gis ahmadou mi waye ku gisul ibrahim cheikh ibrahim mo santion makka do gis ibrahim fall man lool la ko jàng de ma ci sama xam xam bu gas dañ ma nga ñëw rek sen dina gëna gaay di rafet na lool way dañ dina gëna gëna ñu ñaan ko borom té wa di sun borom gën ka taxawal gën gën la may wër gën la yok xam xam gi amin ya rabbal alamin موسيقى
maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen waajuwaay di sant yàlla ak yonente bi def sama ñaari waajur di sant nag boolem ku ne ci daayira bi rek di sant andi mii nga xam ne mooy sama jarbaat dugal ma ci daayira bi ba mu ci dugalee ba tey rëccu ma ko fa dëgg yàlla ak ñoom fàtteje aji ji sa caam jóoru ñu Porokhane
maangi leen di siar bu baax di leen nuyu di leen dox seen wàccu waay di leen ñaanal nag suñu daayira bi suñu fëpp koy yegg yàlla na ko fa yàlla yeggal ndax yéen jàppale ngeen ñu seenuy doom ngeen waaye taxawu ngeen ñu jàppale ngeen xam nga ne ay jigéen rek lanu waaye jàpp ngeen ci ñu leen di ñaanal nag yéen it si ngeen bëgg a yegg yàlla leen fa yàlla yeggal barke yaa rasulallah barke maam jaara boraxaan di sant maa Kumba Niang mi nga xam ne ak Alaji Gueye ñoo ñu wóoral ñoo ñu jàppale ndax loo lay jël ndox timis ñu julli timis ñëpp tasaaroo sant yàlla baax a baax baax ah ñu jël nag dongo yi teg ko ci sama loxo dëgg yàlla ma di leen ko laaj te laaj dafa metti laaj dafa metti joxe metti waaye ñoom dañ koy joxe ci xol bu sedd guy di ko joxe ci wee xam ne fu mu jëm ab dencale kira waaw fu mu jëm ay dencale dongo yi nga xam ne ñu nga ca bara xaan ah jël nañ ci di ci werse wu dee naa werse weer wu dee ma werse tamit miir fondation maam jaara bu ma leen di laaj du nu yokkat du nu tàyyi ndax ma di leen ñaanal nag yàlla nañ ko gën a yomb ñaanal nag ñoom may jaam ah fi lii nu dugal dañoo noppal wax dëgg yàlla ndax taaru na soon soono boo xam ne bi ñu dugaleeg léegi soono boobu amatuñ ko kon nag ñu leen di sant di leen ñaanal yàlla na seen suñu waay yàgg yàlla di sant bu baax a baax yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen li ñu bëgg ñoo ko xam daal yàlla nañ ko yàlla defal waa daayira bépp nag yépp nag góor ak jigéen bàyyi ma kenn sant daayira bi nekk toog nag daayira maam jaar bi sama soxna yi sama jigéen yu baax yi moom moo taaral bis bi nii daal maanaam moom ñu am ko kon ñu leen di laaj nan ngeen di jëmbalee bis bi ba toll fii. ndax naam bu sant yàlla ci la ci yonante bi seen seen bu baax rek di kontaan rek wax dëgg yàlla ci daayira bi ndax ak mardi dañ naan ma dugalal bi ñuy sol ma dugal ko ci groupe bi ñëpp ñu sol ko di muji daayira xam nga ne loolu fa ñuy jënd bopp yi mën lañ koy jox bu ñuy jënd kii mën lañ koy jox lépp ci liggéeyal Sëñ Touba kon nañ ñu ñaan ñu jaara ñu koy liggéey ak Sëñ Touba yàgg ko liggéey ci dara yàlla nañ ko yàgg a teewe yàlla ko ñu jox sa jaam may sant sa jaam ñëpp joxaale asama ñi ma ko bokkal ndax doy loolu ma jox ko seen alal pour ma jënd pour rek dafa joxe su lu ma jënd neex na leen ma def neex na leen kon na maa lépp ci moom lay jaar balaa dara xew lu ñu mënti dée si tamitdiyal laaj ne tey ci nan ngeen jëmbalee nit day si fii ak na ngeen doxasee fee taxawale ak ne mooy gére contrat Allah Allah
Allah
Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah
ولا تجيب فلوس ولا تجيب فلوس ولا
يا الله
يا مالك الملك يا رجال أنت يا رب الجميع يا أبي الرضا يا مالك الملك يا رب الجميع يا رب الجميع يا
Amen.
يا مالك الدنيا من جل القوانين ارحم جميع الورى يا مالك الدنيا من جل القوانين يا مالك الدنيا من جل القوانين ارحم جميع الورى يا مالك الدنيا يا من جل الخوار ما أودنا أن أقلب من دارار إذا أبن ما إلا إذا لجأ Jara, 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 J
ما لا يقول ما كبيره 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 ما كبي
حال والمآلي وقل له بالندمي سرورا يا واهبا وهب لي نورا يا ربنا صل صلاة مشتيا كل اشتكاء او سلام مرضيا على الذي ارديته سنينا مجاحبا مغتربا دليلا سيدنا محمد والآل وسحبه في الحال والمآلي وقل له بالندمي ما سرى يا من كفى لي موشى واغترى واصب بوجهك الكريم عمري من المكاره واصلح امري واجعل فؤادي خزينه العلوم النافعات انك المعطي العليم واجعل جوارحي اوتان حداك الى الجلال سالمات من عداك يا ربنا صل صلاه جالبه الى رداك لعداك غالبه على الذي جعلني لديه كصحبه مصليا عليه سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وقل له من عمري فوق المنى فعندك اجعل لي سرور الأمنا يا ربنا صل صلاة شامرة للصلوات كلهن كامرة مع سلام لا يزال نافيا بما يدرني جهاتي حاميا على خليلك الحبيب أحمد عبدك أحمدنا المختار نور جلدك على خليلك الحبيب قبرك أحمدنا المختار نور جلدك وآله وصحبه والتجعل جميع قدمتي لكم تنجعب يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ذات فهر قامعة ووصلا من نوره لا ينقطع على الذي به أذى يملقطع سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وارفع جميع صلوات اليوم لك وجنبنا العدا واللوم يا ربنا صل صلاة حائلة بيني وبين كدرات جائرة مع سلام جالب لما أحب مزحزحا لغيرنا ما لا نحب على وسيلتي إليك أحمدا ولا لوالصحب وعمري أحمدا يا ربنا صل صلاة زاهمة بكل بر ما صلاة زاهمة لنا سعادة وربحا وسعار يا مغنيا قد كنت لي بتوسعا على الذي به تقود للغرض بلا عدد ولا أزل ولا مرض سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا ربنا يا من تولى عن سلام عني يصلي كل شهر وسلام مع سلامك على المشفعين من قاد لي مخجل كل مدفع سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واكتب له في كل ما مني صدر من قدم حال حلاوة بلا كدر واجعل صلاتي وسلامي خيرا عبادة لك تصفي ميرا واجعل حياتي عبادة تدوم له بشارات تقدم القديم وارفع لعرشك وللكرسي نذري هذا باسمك القدسي يا الله يا احد انك الصمد يا رافع السماء من غير عمد
يا الله يا أحد إنك السمد يا رافع السماء من غير عمد صل بحق قل هو الله أحد على وسيلة نبيك الأحد سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهبوا يا رب من يوم الأحد أعلى بشارات لدى كل أحد وجعل كتابتي مزايا قوتا له وزينا يزدري يا قوتا يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي محلنا أول مرام وقالني إليك يا رب بك وقلت لي بك له بحبك سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهب له يا رب في الإثنين فوق المنى والحاج ممنين بغير آفة وغير كدر يا من كفاني كدرات القدر يا ربنا صل صلاة دارئة كل المفاسد تسول طارئة إلى سوانا قبل أن تنتحيا يا من لديه دري قد نحيا مع سلام الأمر يسلم بكل ما به تجيب الظلم على النبي والرسول أحمد والعلى والصحب وقد أحمد وجعل حروفي كلها عبادة يا من له العباد والعبادة وفي خير القرن في قتل البشر يا خالقا جعلته خير البشر وتبنه يا رب في الثلاثة بمصدر الربع والثلاثة مما يسره أبدا وينفع يا من به الدنى لغيره يدفع يا ربنا صل صلاة لم يراد نذيرها ومثلها ليست تراد من القلائد ولا من فتنا على جميعهم من فقدنا ما سلام لا يرى ولم يرى من الولاء على الذي قد سيرى نورا لهم محمد والآلي وصحبه في الحال والمآلي وهبه يا رب يوم الأربعاء يا باقيا مرويا وبشيا ما فيه من ملك وبشر يغبطه من زيد وبشر ما فيه كل ملك وبشر يغبطه من زيد وبشر وجعل حروفي له نبات بلا نهاية بقدر الذات يا ربنا صل صلاة صافية سرور قوم المؤمنين الشافية مع سلام صارف مفاسدا لغيرنا والشقوة وفاسدا على الذي بشره بدادي وقلمي سنين مولدادي سيدنا محمد والآلي وصحبه في الحال والمآل وفي القميص هب له فوق المنى يا من جعلته أمين الأمنا يا ربنا صل صلاة تزهب من قصدوا بالإيمان فتزهب إلى سواي أحسن مدى ما سلام لغيرنا يزق من بهم برام على الذي وجه جند الله الغالبين لذوي المراهيم وزغزوا لغيرنا الكفار كما محل الإخراج والأسفار سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهدد الأعداء تهديدا يدوم يسرقهم لغير عبدك الخديم وهبه يا رب يوم الجمعة فوق المنى مع الذي قد جمع يا ربنا صل صلاة تبقى ما صرع من ليقول سبقا على الذي وهب للكتاب ولي العاء يوجه العتابا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهب له يا رب يوم السبت وكل يوم يافع من نبت وجعل صلاتي هذه لديه خير صلاة صليت عليه واكتب له بها بشارات الأحد وهب له الأيام من يوم أحد
واكتب له بشارات الاحد وهب له الايام من يوم الاحد من يوم الاحد وكتب له بها بشارات الأحد وهب له الأيام من يوم الأحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. I'm going to go to the next one.